3 jim fi jógee bés bi 7 kaamil alxuraan lay naafila ñaar rakka loolu mooy yarub sëñ Tuubaa noonu la leen sëñ bi doon yare ci xeerteel leen ci jaamu yàlla te bu xëyee dem ca daara ji liggéey ku mel ni sëñ Matar Bay Kéré téeméeri rakka ak fanweer daana ko naafila te sëñ Tuubaa tibb na bar ci loxoy suuf defal ko ci kéem ni ko ajjuna da nga fa am kër yu toll nii waaye keroog la ko gën a soob ci jaamu yàlla keroog la gën a laxasaayu génn na ci néegam jëm ca ëtt ba gone bu jigéen bu toll ci say dawee ca kër jigéen ña ñu feltoo nga xam ne dañoo tase rek kenn ci ñoom sokkuwu sëñ Matar daa wàññi ko duggaat ci biir néeg bi rocc ak giliñ guy saxar ci mbagg mi fi ko xale bi riisu mu ñaas ci giliñ gi ni daa bañ dem ëllëg suñu borom di ko isaab léegi mu isaab boppam bala ëllëg noonu suñ jataay yépp ci biir kër jigéen ñi lañ koy jeexale te boo waxee ñun la gërawul ñun ñëpp ci bari ci ñun te boo waxee nañ la gërawul ah lii dal gërawul gaa yi ñàngal téere yi nangam ak nangam te am na kilifa gu nuyoog sëñ Tuubaa xool buntu këram gis moroom kilifa mu taxaw ak soxnaam mu kalaame ko ak sëñ Tuubaa ni ko diw dama ko séen ci sama buntu kër mu taxaw ak sama soxna kooko ñëw sëñ Tuubaa laaj ko ni ko diw mii daa wax ni dalaa séen nga taxaw ak soxnaam loo fa doon def mu ni ko ah man de dama ko romb ci buntu kër ba képp taxaw nuyu ko laaj ko ana sëñ bi mu ne ma nga ca kër sëñ ba sëñ Tuubaa ni kon nit dem na sawara ci lu gën a tuuti loolu nit dem na sawara ci lu ko gën a tuuti loolu noonu nag defe na ni loolu garawul amul problème waaye yarub sëñ Tuubaa moom góor ñak jigéen ñi la ci yemale soxna Astu Jaw yaayi sëñ Mbàkke Juuf demoon na gànnaar teen bi muy root ab naar ni lëkk ci loxo bi ni ko puus ni ko neel nii bi mu ñibbisee yenn ko ndox ma daa dem ca taal ba génne ak giliñ fi ko naar bi jàpp moom la lakk ni mu isaab boppam bala ëllëg yamal xiyam suñ borom di ko isaab te ñoo gisoon sëñ Tuubaa mu leen di wax ñuy def mu leen di tere ñuy bàyyi nun gisuñu ko boole ko topp suñu bakkan nu mu gën a yombe ci ñu ne te lu jóg ñu yan ko sëñ bi attan na ko de waaye ndax dana ko nangu question ku am réponse nag mën na ma cee dimbali waaw ndax sëñ bi moom gént gis ko fi yombul lu ne da nga ko jàng nag lu ne xasida guñ la wax da nga ko jàng da ngay jàng wér de ba tey jàng nga alxuraan waaye gént gis ko moom yombul fan yi gis naa ko dugalu vidéo naan Sëñ Tuubaa daa feeñ cib teen ma ne ko am na jot de noonu de li ñuy daj ci alxuraan xasida ndax bëgg koo gis ndax bëgg a yokk sunu njub mënuñu koo gis muy feeñ ciy teen am na jot te da ngay gis ñu réyal ko lool léeg-léeg ñun la daa feeñ ci miir léeg-léeg ñun la daa feeñ ci garab man leen sëñ moom mat naa xoolaat ay mbiram nag bu fekkente ni nii ñooñu ñuy wax dëgg la mat naa seetaat te ñooñ ñëpp kenn waxu ci dëgg waaye xel yi saytaane lañ yor yoo xamante ni buñ ko waxee da ngay daal di gis nit ñëpp daw wàbbu wuti foofa ak siyaare ak kenn ku ne nag di fen di joxañ sa morom naa ko ma nga ne te gisuñu dara ndax imaasam bii moo dee ci suñu xol yi imaasam bii mu sole lu weex lu kaalaw jëkk génn photom bu mujj bi de loo fi gis kenn ku ne mus naa koo gént benn photom bii rek koo jën nañu daan gént naa Sëñ Tuubaa boo ko ne lu mu sol dana la mu sol lu weex loolu kaalaw mu xam ni moom bu gisee lu weex lu wër digg bi ñuul rek ñu ni Sëñ Tuubaa ab torche sax fi ñu doon boo ko yoroon am na noo koy def noo xam ne boo ko defee li ko wër lépp day leer waaye digg bi day ñuul boo ko defoon fu sori fi mu doon koo gis daan sëñ bi daa feeñ ci miir bi ndax nun loolu lañ jàppe sëñ man leen sëñ bi moom nun bu defoon boppam neen dugg suñu mbir duñ ko xam bu fekkoon solul mbaxam ne deful dara dugg ni ci suñu biir mën na fee jaar ba jàll duñ ko xam yooyu nag ay caaxaan la yoo xamante ni ndaxuñu kenn bokk yi mar bi te du tax a regg nan jàngi sëñ bi ci li mu bind jàng ko ci mag ñi mu àndaloon jàng ko ci ay doomam te fexee tegu ca yoon wa te bàyyi caaxaan magum jëmm du caaxaan te fee ñu jëm fu compliqué la nee leen bu fi nit bàyyi ko lu mu rëy rëy buñ ko tiimee nan ko ñaanal duñ ko weesu ak dem bàyyi ko fa ñaar yooyu dong lan man ñaanal ko ak dem bàyyi ko fa gisaatuguma beneen solution bu ñu fay def de barab yi nga gis gaa yi di fa fanaan yépp fi mu doon nii garde wuñ barab ba adduna jañ fa jóg la ñuy wattu waaye garde wuñ barab ba ndax barab ba moom kenn du ko sàcc waaye adduna dañ fa jóg nag moom faaw ñu wattu ko wala gaa yi sàkkal ko pexe kon adduna lañ topp waaye li ñu toppaat mat naa xoolaat bu baax a baax Sëñ Tuubaa noonu la doon yare mag ñi foo fii la tegoon tànkam lii xew ci jamono moom kenn xamut lu mu doon muy boole nañ bëgg adduna boole ko akuk rëy boole ko ko kañaan boole ko ñàkk ànd boole ko ñàkk yéeneente jàmm kenn ku ci nekk di fexeel sa morom yooyu mooy yi tasaaroo ci jamono
boole ko bëgg ngistal ba nga xamante ni daanaka dara lu ñuy def ngir yàlla amul. te lépp fi mu doon ni jamono nu ko yóbbee muy topp jamono ak melokaanam. léeg-léeg nag gars yi naan niru sa baay niru jamono ko gën ma ni booba sa baay daa baaxut wala bu sa baay baaxee moom topp sa baay a gën niru jamono parce que jamono amutu melokaan. bi ñu toppee jamono la nu jamono sànq ñu toppee jamono la nu jamono sànq léegi ku yóbbu sa addiyee da ngay ba ànd ak caméraman ànd ak sa géwél bu ko defee mu wax addiyee daaw ja wax addiyee ren ji wax différence bi ci seen diggante parce que loolu mooy wane sa pasteur kan ngay jox yàlla ngay jox ginnaaw yàlla ngay jox jarut woon annoncé jarut filmé waaye dañ naan boo ko deful gars yi duñ gëm ni liñ la joxoon lépp joxe nga ko ginnaaw gars yi gëmatuñ ba luñ la jox ñu ngay nattable àgg nag àggut gars yooyu mat naa bàyyi xel parce que jëru ñoo sóoraale daa am benn waay boo xam ne dafa bind ab kaamil ba kaamil ba jeex mu bindu turam ca fin ba ñëw jox ko sëñ Tuubaa sëñ bi di ko ubbi ak ni mu bëgg alxuraan ba mu yàgg sëñ bi gis tur bi daal ni ko lii nag mu ni ko maa ko ci def sëñ Tuubaa ni ko loo ci jublu mu ni ko dama bëgg bu ëllëgee ku ko jàng xam ni kaamil bi maa ko bind sëñ Tuubaa ni ko yaa ko bind mu ni ko waaw mu laaj ko ñetti yoon mu ni ko maa ko bind ci sama loxo sëñ bi ni ko du yàlla xam na ko mu ni ko waaw sëñ Tuubaa ni ko yaari xam-xam yooyu bu la doyut dara mutu cee dolli mooy nit ki lépp lu muy def te yàlla taxut booy ba mu gàttañ lu ci ndax da nga cay sonn te doo am fay yàlla doo nga am fay nit ñi moom bu ñu la taggee tey bu subaa ñu xas la kuñ fi xottil mbootu rek booy ba nga xamante ni ni bu ëllëgee dañu la rafleel dañuy wax sa bon wax sa sikk dara du ci dëgg ki la xam ne tey bu xas la bu ëllëgee mu taggaat la da nga koy laaj ñaar yooyu bu ciy dëgg xas week tagg yu lan moo ciy dëgg bu ko defee deetu am problème waaye foofu la jamono toll sëñ Balla Coro mos na koo laaj sëñ bi ni ko buñ demee ba ca kanam mbaa xare du am sëñ bi ni ko xare mu ni ko waaw mu ni ko lu koy waral mu ni ko taalibe yi bëggante wuñ sëriñ si ànduñu ma jàpp ni buñ demee ba ca kanam xare du am mu ni ko ndax taalibe yi ànduñu ngir yàlla sëriñ si itam ku la ci dégg sa kërug taalibe da lay mere sëñ bi ni ko Balla mu ni ko Mbàkke mu ni ko sama liggéey bi kenn mënu ci dara kenn mënu ko yàq ni ko Balla su may dem yàqule lay yóbbu yàq lay yóbbu yàqule laa fi bàyyee waaye yàq moom dama koy yóbbaale yoon wi kenn mënu cee yàq dara lu toll ni tarfat layin waaye yàqule nag moom fi la fekk baax moo tax nu war a xoolaat suñu bopp bu baax a baax càmbaraat sunu diggante ak Sëñ Tuubaa loolu kenn ku ci nekk yaa koy defal sa bopp sëñ bi waxoon na ñenn ci mag ñi ne leen da ngeen di toppandoob jaaykat su jaayee juróom benn weer wala am at day tëj bitig ba dugg ci biir xool marchandise ma xool lam am ci bénéfice daa tono wala daa perte mu ni da ngeen koy def seen dund gi da ngay toog ba guddi nga jàpp sa néeg def ko muy sa bàmmeel nga jóg duju xool li weesu ci sa dund ba xam bu sa roogi yamoon fii dana baax wala du baax nee na su la wóoree ni dana baax nga jóg julli ñaari rakk sant ko suñu borom te boo xëyee nga góorgóorlu bu la wóoree ni ay erreur rek nga bari le nee na nga jóg julli ñaari rakk tuube ko te boo xëyee nga góorgóorlu bañati caa dellu waaye nun dañuy bàyyi rek mu continuer moo tax léeg-léeg da ngay xool nit ñi ba mu yàgg nga yërëm leen léeg-léeg li leen dal nga yéene leen ko ndax jataayub xam-xam lañ mënut dara waxuñu ci dara bés bi set fi mu doon nga dégg ko lay jàmbat maam coono bi mu daj ci diggante Maroc ak Espagne ndax daa jëmoon Espagne ci désert bi la jaar te kooku kat fi mu doon bu jamoo ji ci julli xamul nu mu koy defare waaye boo ko ne woon ñaari fan laa bëgg nga def ko ci daara ji pour xam sa diine mën la noo garawut sama diine moom sa yoon newu ci waaye barab sàngam ngay jaar def nii nangam ak barab sàngam te barab sàngam moom la gaa yi bëgg a jublu daa la garaw danaa jël sa téléphone dañuy déggante ma ak yow faaw mu laajaat la mooy adduna daal nangu nañ ku leen ko sax waaye seen diine moom nanguwuñ ko laal te bokk yi bu diine ji jagut ku la mën a wax ne lay ëllëg dana jag ci xel mu rëy la ko teg waaye tegu ko fu wér te yàlla moom li mu wax jàpp ma ni dana ci dellu gannaaw ndax alxuraanam ji daal kenn ku am darajay mu tàllal ci ak maas te fekk mu lonkaloon ko amul saa yoo ko waxee gone la da ngaa jóg dara soppi ko ci na kon nan noonu bàyyi xel bu baax a baax moo tax murit gi moom nam déparé woon ba léegi foofa rek la nekk ña daan bëgg lu baax ba léegi ñu ngi doon di ko ñi nga xamante ni folklore ak kasang-kasang jeeg yi moo leen neex itam ñoo nga ca
waaye buñ fàtte daal ni saytaane moom waxoon na sëñ bi ni ko yow mënalu ma la dara sa doom yi mënalu ma la dara waaye sa mbooloo mi danaa fexe ba dugg ci mooy bu ëllëgee ku ma gis melut na war a mel ma ni ko tuddool kii tuddool sëñ Tuubaa rek waaye sëñ bi moom waxoon na ni képp koo xamante ni dees na la tudd di ma tudd yaa xam loo mën a doon ci man te su nit jógoon di ma seet si su yemee ci yow du ma ko jaral agsi ndax saw melokaan sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraat mukk te la yowuñ ko maag yow boo defee nag ñu xool melokaan yi col gi xool waxin yi milieu yi ñuy farakante li ñuy séq ci aw jëflantil yooyu yëpp dafa mat seetaat loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax daam benn tali boo xam daa dem ci benn baar la doon dugg noonu rek gis sa photo Sëñ Tuubaa mu xatara yi ci photo bi daal wërta ne ci baar bi daa war a génn fi mu doon tali bi yëpp dañ naan wax na dëgg photo bu waru fànne ba mu yàq fa dara nag ñu porte plainte ko bi mu demee ba xam ne affaire bi soogi ñaagaan na nag mu xam ne affaire bi kilifa mënu cee ñàkk a dugg mu wax ko Sëñ Blaat boobu Sëñ Blaat a fi ne Sëñ Blaat dañu ko billahi allazi la ilaha illa huwa benn tomb amoo ko ci Sëñ Tuubaa benn tomb boo ko amoon Sëñ Tuubaa photo boobee sa bët du ca tege ndax fa photo ba ne fañ la demloowut dañ la fa demloowut li jaroon a laaj mooy murid bi lu muy wuti ca baar ba bay gis photo ba waaye nun ñëpp dañu waaw photo Sëñ Tuubaa wërta ne ci baar waaye bari na barab yu ñuy dem di fa xeex ak di fa coowaloo te fekk dañ fa wut woon a dem ba di fa coowaloo nun fas lañ war a doon wun takkal ay lonet fas nag buñ ko takkalee ay lonet lay yëngu ci wetam yoonam nekku ca fi ñu ko jëmale rek la jëm nun ci siraatul mustaqim la nu sëñ bi teg ci yoonu yàlla la nu woo jaamu yàlla la nu defloo laneen loo fi seen kaneen di ko def moom la concerné ak kum ca mën a tudd Sëñ Tuubaa yoonam nekku loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax gars yi nag ñaari baat ñett ngay wax ñun la yow doo murit yow nangam ak ki nangam yow doo taalibe xamoo Sëñ Tuubaa nangam ak ki nangam waaye ku yor tampon bi nga xam ne moom la ñuy valider ak murit daal moom bëgg naa koo xam xamu doon man jàpp naa Sëñ Tuubaa rek ko yor ak murit moom Sëñ Tuubaa dong lañ ko mën a seqal ku la man ni doo murit jàpp ni da ngay jubawut rek wala seeni principe d'accord waaye Sëñ Tuubaa dong moo la mën a wax ne doo murit mu war laa naqari kaneen comme man di doon wan ko gannaaw ceneen bu fekkee ci lu leer nga nekk boo néew ci lu leer nag moom nga xam ne néewoo ci lu leer rek waaye daal yooyu daal mooy li nga xamante ne nii bëggoon naa koo jottali ñoo ngi tuub tey jégalu bu baax a baax nag xam naa wax ji xëy na niru na lu diis niru na itam loo xamante ni léeg-léeg nit gis ci boppam ba jàpp ni moom lay waxal waaye wallahi al asim waxuma ak kenn in uridu ila al islah mastata wa ma tawfiqi illa billah ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax di bég ci jataay bi jataay dundal bokk la jataay sàmm ndono la jataay waxtaan ak sa mbooloo la fàttali leen wan leen fi ñu war a teg sa tànk jamono toll foo xamante ni képp ku yor mbooloo te doo wax ak ñoom bis dana ñëw danañ dugg ci barab boo xamante ni danañ def ci seen bopp yi loo xam dindi ko dana la doy sëkk soxla te doo ko mën moo tax ci jamonoy communication leen jamonoy wax lañ nekk jamonoy gën a leeral gën a sensibiliser gën a soññ nit ñi ndax foofu la jamono toll wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.